dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89. waaw mais Omar. waaw. mais yow lan nga def fii. déedéet yow kay lay lan def fii. ah mais circulation bi mënoo dem. ah loolu yéeme na di. ah mais yéeme lan circulation Sénégal kay rawatina capitale du Sénégal Dakar yéeme na ba àdduna bi yëpp xam na ni c'est pas normal. waa Thiam est-ce que comme fii nii duñ produit nga def sa quatrième numéro bi. njëkk damay bàyyiloo xel sama xarit yeeg soppe yi comme yow gis naa la Touba Mbella TV may wax ni kenn ku nekk na dem abonné leen ci chaîne bi Touba Mbella TV li tax ngeen ci abonné it doomu réew mi moo ko moom di waaju gëm Serigne Touba bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall kooku mooy kan Malick Ndiaye Bamba Imo Malick Ndiaye Bamba Imo xereñ nag ci wàllu bâtiment da nga bëgg a terrasser rek am daan foy gu yaatu bëgg ko terrasser tabax fa lu mucc ayib ay dëkkuwaay yu mucc ayib wool Malick Ndiaye Bamba Imo il est efficace et très pétri yamul foofu de lu jëm ci wàllu sécurité da ngay am événementiel da ngay am ay sortie nga bëgg ñu téye sa sécurité wool Malick Ndiaye Bamba Imo mu assurer la sa sécurité wàllu luyaas moom location moom pour man jeex na ci Sénégal ndax la solution c'est Bamba Imo numéro baa ngi noonu ci bas écran bi woo leen ko da ngeen am problème mu luyaas muy location dëkkuwaay fu ngeen dëkk woo leen Bamba Imo da ngeen am problème mu assurance woo leen Bamba Imo da ngeen am problème sécurité woo leen Bamba Imo mu ngi nekk Dalifort boo ko fekkul Dalifort fekk ko Mariste boo ko fekkul Mariste fekk ko Touba foofu nga xam ne mooy mbeddu 28 boo fa laajee Fallou Bamba Imo ñu wan la Fallou Bamba Imo Omar dafal loolu jëlal loolu maa la ko may jëlal loolu. déedéet Thiamas mën na koo dem de. lu tax mënu ma dem. li tax mën na koo dem. noo gisee transport bi jamono bii gis nga ni jamono bi moom métti woon na ko. waaw Sénégal il faut qu'on en parle Omar. xaaral ma wàcc sax. Omar Sénégal il faut qu'on en parle. wàllu transport ba ñu koy wax ci jënd yàlla ba tey solution mënta am yenn saa yi on se pose la question ñi ngënk transport bi est-ce que du ñoom ñoo jaawale wa ilaa ñoo mënul wa ilaa état bi nu jàkkaar lool ci seeni doléance moo fajuwul nit nag day am fulla am fayda ñun sénégalais yi bu leen ñu ñàkkloo fulla bu leen ñu ñàkkloo fayda ñàkkloo ñu fulla ak fayda weesuwul ngeen teeñu ñaari fan yoo xam ne yéen a ngi jooy ci yéen lañ déggee yenn ñaxtu yi naam lu bët daan teg la bët danga daan gis waaye yéen ñi nga xam ne yéen la soxal muy mbirum takk der yi ngeen ni dañ leen a sonal ci tali bi ban coono samp seereel ne yuuxu bi mi nga aj ci nit ki gis nga uude nim la gisee rek la lay ëwalee te it ñoom dañoo yor suñu wàllu sécurité may dellu di leen ñaaxaat ñoom takk der yi ani lan moo gën a yomb seereel ne le laaj ko pièce par pièce bi yi mu ci am nga bàyyi ko mu xam ni mi ngi ci yoon yi mu amul yoon daf ko war a sanctionné tey adduna bi boo xoolee internet bi dafa avancé trop
am na ci yenn yoo xam ni mën nañ koo jaarale ci internet bi am ay opérateur yoo xam ni képp koo xam ni da ngaa jalgati te leer na ni yow da ngaa war a fay mën ngaa jaare foofu fay non seulement dafay suqali dëkk bi ndax lépp ci état lay dem dootu leen jooytu loolu moo tax may dellu di leen wax ni nit bu amee ay doléance am muy xeex ay doléance am mu dem ma nga xam ni kenn faalewu ko mu def grève war naa aboutir à des solutions te solution yooyu dafa jaadu askan wi ko ci doon gunge ñu génnaat ci télé yi ak ci rajo yi expliquer nit ñi ñu mën a comprendre ndax nit boo xamante ni am na lu la naqari mu naqari ñëpp solution bi bu egsee dañ ko war a tasaare ñëpp bokk ko moo tax yéen transporteurs yi wa ilaa yéen état jolleew leen cër askan wi ñun ci lañ bokk dañoo war a xam lu jaadu la moo tax ñu laaj ko askan wi ñoo ma ko yóbbante ci kaw yéen transporteurs yi ak état nan ngeen mujjee fan la njaw des ci aw xambin ndax ëllëg mën ngeen a grève te it bu boobaa am naa yaakaar ni it la ngeen di bëgg ci jàppale boobaa day doon defatina wolof nag moo wax boo fekkee benn sàq dugub nga gis naaf gi nga toog ba si yàgg jenn jinax génn bu ñëpp toppee jinax jooju pour jinax ji mucc du yomb waaye boo seetaanee ba yeneen génn dootul tudd jinax waaye jeneen a ngi Omar lii laa xam ci transport bi yóbbaale loolu. déedéet mënu koo dem ba léegi de ba léegi mënu koo dem. lu xew. ndaxte jamono ji gis nañ ni. dëkk bi dafa yëngu. ñi ngi laam-laamee naan justice amatul Sénégal te réew bu ñu demee ba ñuy justice amatul fa rek kenn xamatul réew bi fan la jëm yow am nga ci xalaat. non justice am na bien sûr defal lu defuwul te nga bokk feneen dañ lay woo li ñu war a wax kay mooy di def lu defuwul te bokk ci biir état ñu bàyyi ngay lambari ci dëkk bi am na yenn yoo xam ni ay sanctions yu sévère la war a àndal day tax ëllëg ki ko doon jéem way laa mu ci wut moroom du ko jéem ba àddunay tukki ndax la ko coy fekk xam na ko ci Omar justice su Sénégal bii ñu am il faut que ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci justice ak justice ñu doxal ko ci seen sago ñu doxal ko ci ak dal te it ñu bàyyi xel ci ni nit ki war nañ ko mën a sanctionner bu fekkente ni dafa def ay dérive def yoo xamante ni defuwul jaaduwul bokk na ci suñu constitution amul ku koy nangu ñu def ko ci réew mi boobaa justice dafa war a ñëw taxaw appliquer ñaareel bi nit ki bu fekkente ni am na mandat de dépôt ba mu am mandat de dépôt mu dem foofu 100 mètres wa ila maison d'arrestation yi nekk Sénégal yëpp li jaadu mooy ñu topp dossier fexe ba juger ko ñaata doomu aadama ñoo nekk ci kaso bi xamuñu kañ la xamuñu fan la xamuñu naka la seen àdduna yàqu na ñenn ñi nguur moo juum ci ñoom ñenn ñi ñoom ñoo juum bu ñu ko yemale ci amnistie bu ñu ko yemale ci grâce na ñi nga xam ne ñooy avocat yi ak juge yi képp koo xam ne def nga lu jaaduwul muy naka sudul noonu wa ilaa nga yor faux passeport wa ilaa nga yor faux visa wa ilaa nga yor faux billet wa ilaa nga wax loo xam ne mën naa taal am réew te kat ma dolli la lenn Omar am réew du tàkk ndere ci théorie lay génnee ci verbe lay génnee liy taal am réew ci kaddu lay génnee nañu xoolaat kaddu yi xam ni bu fi kenn wax askan bu fi kenn wax diine bu fi kenn wax tarixa nañu tënku ñun ñëpp ci benn justice muy wenn yoon wi ndax rang yi dafa war a jub day tax lu génn mooy li jaaduwul mooy li def lu jaaduwul mooy li yor li jaaduwul te it képp koo xam ni da ngaa yor lu nuy tere il faut nga daje ki koy tere ñi koy tere di takk der yi nag gàcce nga laama waaye nañu ko topp ba ca comboxtal la ndax weñ ngaa nga bañee ca njàmba te weñ nga mu nga damoo ca mbànjaxaan nga nañu bañ a wut ay parparloo di faral kii di bàyyi kii nañu ànd boole ñëpp képp koo xam ni def nga naka sudul noona yoon dal sa kaw tayit ñu juge la nga xam peine bi ngay tëdd boo génnee am naa yaakaar ni mag lu mu def de bu dekkee dootu fa jaar benn yoon. xam naa duñ la téye ci embouteillage bi waaye benn question. merci Omar benn question moo des. mooy. muy lamb ji ku ne gis na ni mu mujjee ci diggante Siteu ak Papa Sow violence bi yàgg nañoo di nemmeeku lu mel noonu ci lamb mais démb moom dafa ñu rawati parce que li am kenn foofu ko woon démb. non parce que mérité wuñu leen ni yéen ñi bu yàggee dañ naan mérité wu leen ko yéen mbër yi bu yàggee dañ naan yéen supporters yi mérité wu leen ko nañu woon adduna bi ni mérité nañ am arène nationale
gis nga caq bu la ko yàlla dénkee Omar nga am caq da ngaa war a fonk caq bi ba du dagg ala rawati yow doo dagg caq bi ñoom nag ñu ngi bëgg a dagg caq bi ndax làmb suñu cosaan la làmb ñun ñoo ko moom yàgg nañ di jooytu depuis ay arène ëma xar yi depuis ay arènes yi arène musu ñoo am arène bu nu moomal suñu bopp yàlla di def ba 2020-21 ñoo am suñu arène u bopp ñun ñoo ko mën a sàmm ba pare dund fair play mooy bu arbitre bi sifflé yéen ñaare ko séq avant arbitre bi sifflé du supporter yee ko séq du fans yee ko séq du amateur yee ko séq ñoom ñëpp dañoo ñëw seetaan si nga la waay yow mi ñëw pour yàq làmb ji toogal sa kër waroo woon a ñëw ndax làmb ji ñun ñoo ko moom nañu ko delloowaat askan wi waaye askan wi jëlal leen ko seen bopp ngeen sécuriser seen bopp sàmmal suñu bopp li ñu moomal suñu bopp ndax kat bu arène bi yàqoo waaye laa am ay sanction mbër yi ñoo koy yëg te bu leen fàtte ni la lutte facteur de développement la ñi ciy tedd kenn xamul nu ñu toll kon nag du ñu nangu benn micro de mbooloo di yàq làmb ji nit ki nag fu mu mënti dem ab yaram daf koy yóbbaale boo ko bàyyee 30 secondes mu won la li ci moom ma ñëwaat rek ci yenn actes yi Sénégal bu ñu bëggee mu aw yoon nanu yamale ñëpp amul Samba amul Kumba amul kii amul kaa képp koo xam ni da ngaa wàcc yoon dañ laa war a teg ci yoon dina tax bu ëllëgee yow doo ko def waaye keneen du ko def waaye tant que ñu ngi far ñii di làq ñii di bàyyi ñii ñuy doxantu te mu nekk ñoo xam ni yoon da leen a waroon a arrêté di nga gis keneen koo xam ni da koy jaral te bu yàggee du loolu mooy defar réew mi nañ leen ànd nekk benn kenn ku nekk li ñu ko dégg mu def ci kéem kàttanam la ca war mu def ko ba mu mat sëkk du bàyyi xel ci kenn nu dund dans la démocratie loolu mooy état république nañu xam ni moom la ñu am di wax nag dem leen ngeen abonné ci chaîne bi muy Touba Mbella TV chaîne la bu juddu te it sol robu avocat ci li nga xam ni moo ñu ñor muy sunu Sénégal ñun ñëpp ñu bokk ko laaj nga ma ko nag tontu naa la wax naan nañ ci justice waxtaan nañ ci transport waxtaan nañ ci sport bi ñu moomal suñu bopp muy làmb ji sama gars yi nañ leen fonk làmb ji bu ñu gisee ku nar a yàq làmb ji ñun nan dal ci kawam woon ko ni li nga yàq moog nga jaaxaan di sebet ñooyam yow rek ay tooy yow rek ay tooy waaw mais xanaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn bàyyiwuma fenn Touba Mbella TV moom mooy sunu chaîne bu bees bi nga xam ne Malick Ndiaye Bamba Imo moo nekk ca bopp ba di wax ni kenn koo xam ne am nga soxla yàlla na faju ci barke Seydina Mohamed ñi caabi féetee ginnaaw yàlla na ngeen gaaw génn ñu dund liberté képp koo xam ne ngaa tëdd feebar yàlla na la yàlla yëkkati te it ñu bàyyi xel ci ni bu kenn di créer kenn bàyyi leen créer te nag Sénégal yéen a dàq li ñuy wax introduction corps du devoir kenn dàqu leen ko waaye conclusion du am ci leen film bu ngeen teg du am cooki fin lii moom a naqari ci yéen dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89